amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. Wally bi mu génnee daw da doon dem ci salle bi pour tëj bunt bi pour tëj boppam foofu léegi benn booy fi topp ci ginnaawam bi Wally téye bunt bi avant muy tëj rek ci la booy dafa topp ci ginnaawam avant muy tëj bunt bi sa waay jam ko. Aziz kenn rëy ko bëccëg. Aziz dimanche guddi lañ ko rey. Aziz dimanche di guddi la ko booy rey kenn rëy ko bëccëg moo Wally yëpp dimanche di guddi lañ leen rey gars yi dañoo bëggoon a rey Aziz ba noppi ak rey Aziz ba noppi léegi nga xam ne gars yi ñoom dañuy concentré su màggal gi maanaam dinañ dem màggali ba ñëw après ñiy yëg door a yëg wala cool yi door a commencé nga xam ne dañ ko rey ay 4-5 jours affaire yi di door a siiw ñoom décision boobu lañ jëloon quoi léegi Nabou Leye waxul booy lii la ma Aziz def waxul ma lii moo tax may rey Aziz moo tax booy bi ñu demee ba ci enquêteurs yi ñoom amuñu lu ñu wax. léegi yow à ton avis en fait ñoom ñaar dañu reyandoo le même soir du 18 au 19 c'est ça. kan. Aziz ak Wally. ah. pour yow ñoom ñaar dañu reyandoo le même soir du 18 au 19. pour ñoom ñaar. dañu reyandoo le même soir ça veut dire le soir du 18 au 19. non li nga wax comprendre ko baax waxal mu leer. ah kan moo ko mën a expliquer lan laa ko wax nii répété naa ko plusieurs fois de ma ne yow. waaw. danga yaakaar ne Aziz ak Wally. waaw. ñoom lañu reyandoo ñoom ñaar ñëpp même fan bi. Aziz Wally ñoo bokk benn suur bu leen rey ñoom ñaar ñëpp dimanche si guddi leen leen rey. dimanche si guddi voilà loolu laa lay laaj parce que man su ma dégloo explication boobu man damay avec rapport d'autopsie bi lundi la wax mais man su ma dégloo explication bu baax mooy dimanche si guddi. dimanche si guddi et lundi matin c'est la ñu génn àdduna ñoom ñaar. voilà léegi ñun bi ñu xëyee lundi lañ ko yëg lundi ci guddi. non mardi la ko nit ñi yëg mardi si guddi. tool bi mardi si guddi dañ ko découvrir. kii dara la si amul. Mamita xaaral ma laaj waaji Mahamadou noo tudd sax Mahamadou alors ça veut dire que yéen da ngeen a yëg koor bi. Mamita xaaral zo am na fii xaaral ma suñu bismillah yow da ngaa bëgg a wax ne yow da ngaa bëgg a wax ne yow ça veut dire que yéen lundi si guddi balaa même police découvre koor bi yëg ngeen ne ñoom dee nañ noonu nga bëgg a wax noonu. parce que koor bi police yi mardi si guddi dañoo tijji porte bi ak Nabou Leye ça veut dire que yow boo nee yëg ngeen ko lundi si guddi mooy xamal ne dee na. Mamita am na yoo xam ne ci laaf la nekk mënu ma ko leeral. ah yow li ngay wax ni li ngay wax ni garaaw na de. waaw garaaw parce que li ngay wax ni damaa yor sama xel di xalaat yow nee nga yow yëg ngeen décès bi depuis lundi soir mais noonu la mën a yëgee décès bi lundi soir alors que même les corps ont été découverts mardi soir. mais Mamita yow bul fàtte ne Aziz kenn rëy ko ñaar rëy ko te ñi ko rëy dafa am ñu wax. oui mais. man maa ngi fi Europe man lan laa def ba xam li ma lay wax nii. xaaral moo tax ma poser la question boobu yow personnellement yow nan nga mën a xamee ni Aziz le lundi même yow le lundi soir yow yëg nga ni Aziz dee na lundi soir donc mën a yëgee alors que en fait même policiers yi mardi soir dañ découvrir corps bi loolu laa comprendre en fait. Nabou Leye dañ bàyyi noonu quoi expliquer ma loolu. non loolu bëggoo ko expliquer. waaw non bëgguma ko expliquer. mais nag ça veut dire que yow policiers yi yow dañ laa war a dem jëli ci sëñ bi nag laay jël dañ laa war a non mais franchement pour de vrai parce que yow nan nga mën a xamee ni ñaari nit ñi génn nañ àdduna le lundi et tout alors que lundi personne n'était au courant yow tamit nag am na ko léegi Mamita xaaral ma laaj ko dara quoi jàpp leen ci rek bro. waaw dama ne si waañ bi nii. yow da nga am waa léegi yaa ngi ci waañ bi waaw yow da nga am loo wax lu am solo loo xam ne faaw gars yi ñu laaj la ko man wax boobu rek laa la bëgg a laaj quoi mais xam naa gars yi fàtte nañ ko quoi peut-être mën nañu seen xel mën na cee génn léegi yow da nga ne ki nga xam ne daf cee bokkoon moo ko wax sax benn xarit sa xarit boobu noonu mu wax la ko.
léegi yow sa xarit boobu noonu ak ki nga xam ne moo ko wax ñoom ñaar am nañ connaissance boo xam ne nii loolu léegi boo ko doo xool mun na 100% you know mun na 100% seen ñoom ñaar seen connaissance parce que xamante nañ parce que rey nit nga dem wax ko nit rek kooku ku la jege la comprendre nga. waaw. léegi yow sa xarit boobu noonu Sénégal la nekk ndax moom moo dem mu wax ko quoi. dama lay wàcce si suuf. kooku mu ngi Sénégal moom moo dem mu wax ko quoi yaa ngi comprendre léegi ñoom ki nga xam ne moo bokk ci cas bi mu ngi Sénégal xaaral ma ñëw. yow soo ki bokk ci cas bi yow soo sànq mu ngi Sénégal. sànq yaa ngi wax sa wax ñu laaj la nga ne doo ko leeral quoi. non dama lay laaj non pareeguma pour de leer waxuma la nga leeral de man waxuma la nga leeral daa am lu ma lay wax rek tëjal sa micro mu wax la. léegi wuy ma. Mamita waaw tëjal sa micro di déglu. non doo xaaral toogal fii. bul dem xaaral ma laaj la rek jàpp si rek. Mamita xoolal wuy ma non Mamita maa ngi lay envoyé sama numéro léegi sa compte TikTok. non Mamita jëlul numéro de. jàpp si rek. dama ne si waañ bi sa waay damay togg ni xoolal non yow xaaral jo may ma 2 secondes s'il te plaît sëñ bi génn si li nga nekk. yow dama ne si waañ bi damay togg. waaw loolu garaawul nekk si waañ man maa ngi nii di togg te teewul dama wax ak yéen en même temps bi loolu. waaw dama jàpp. bu fekkee leer bi jëwul après maa ngi duggaat. wax ni ñu lay dégg amul problème. amul problème. yow da ngaa ñëw nga wax fi lu garaaw bul wàcc. bonsoir. bul wàcc. non bonsoir. taxawal leen moo xam ne wuy ma. yow kii di wax nii. Serigne Fallou borom njëriñu askan bi di borom xam-xam bu mag bu kenn dootul naatable xam-xamam ci wàllu seet listixaar lasraar ak ñaan Serigne Fallou borom njëriñu askan bi amu ci morom yow mi rab jàpp wala cat sonal la sa wërsëg tëju loo yaakaar mu tas wala nga bëgg a tukki wala nga tukki bëgg am ay kayit ngir ñibbisi wala nga bëgg soxna wala nga bëgg borom kër dawal gaaw jokkoo ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi mu faj sa aajo ci lu gaaw a gaaw seet ak listixaar bu wóor wan la say mbir ba lépp leer ci yow loolu moom ñëpp maase nañ ñi amu ci morom ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 75 630 71 97 75 630 71 97 ak Serigne Fallou borom njëriñu askan bi njëriñu kese la.